Non, mais bon, comme je dis, nous, on a déjà assez de boulot. tey jii ni ma ko waxee rek ñun duñu jël temps bu bari di ko wax ci adversaire bi xam nañu ne Cameroun kenn dootu ko présenté kenn équipe bu mag la gagné na CAN yu bari jogante mondial yu bari également mu nekk équipe boo xam ne bokk na ci gën a mag fii ci Afrique waaye dañoo ne ci ay jafe-jafe loolu doo nga tax waaye taxul benn yoon ñu war leen a xeeb ñu nit li ñu war dañ ko def mooy waajal marché bu baax a baax lépp lu mu laaj dinañ ko def plan yépp préparé nañ ko mu match boo xam ne duñ ci bàyyi dara li ñu gën a bàyyi xel daal mooy ñun liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy def jumal ci match boobee. Dans l'ensemble, j'ai envie de dire qu'on est prêt. Nous sommes conscients, mais à la fois aussi confiants. Donc ce qu'on a de plus aujourd'hui, je pense que tout le monde le sait, c'est l'expérience. Ça fait des années li ñu ëppale ñeneen ñi mën naa jàpp ne expérience bi la ndax jonte nañu CAN yu bari ak entraîneur bi ñun yàgg nañ fi man bi mooy sama juróomeelu CAN loolu expérience rek moo koy def di wax rek ne loolu moo ñu may tey ji ñu egsi fi ñu egsi terewul saa su ñu ngi ci ginnaaw ndaw ñi gunge leen wala yoon wi ñu war a jaar loolu yaakaar naa ne mooy li ngeen war a jàngalee loolu it bokk na ci groupe bi ni muy dundee bu baax a baax te ñun am nañ ci wàllu wu rëy woo xam ne dañ ko ciy def loolee moo tax tey ñu egsi fii te dañuy wër di ko def saa su ne rek ngir gën a aider équipe bi gën ko jàppale mu jëm ca kanam. Une bonne vie de groupe et que tout le monde tire dans le même sens.